xam-xam bu mel ni ku réer ku fadlu mel ni ku sàggan ku jublu mel ni ku dëddu nga xam ne ku yàlla bëgg a jëriñ ci ñoom rek moom la yàlla jëriñ ci ñoom waaye ñetti martaba yi rek ñooy martaba yi nga xam ne ni ku dugg ci seeni pay martaba boobu benn wàññeeku nekku ci lu dul loolu ci yeneen maratib yi wàññeeku dana ci feeñ ci li gën a bari ci waxtu yi mën na cee ñàkk a feeñ it waaye ñetti martaba yi bu fekkee ne nit ki def cee gis sóora wàññeeku sax loolu di ci niru wàññeeku mooy jëmmi mat ji li cay niru wàññeeku mooy jëmmi mat gi li bët di wax sa taral kummala rijaala kamaalun shaabaha naqsa inda ahli ruyuni sa taral kummala rijaala kamaalun shaabaha naqsa inda ahli ruyuni góor yàlla yu màgg yi baa ngi koy firi góor yàlla yu màgg yi seen màggaay googu suturaal na ko mat goo xam ne nii dafay niro wàññeeku suturaal na ko mat goo xam ne dafay niro wàññeeku xam nga mu ne nit ku dem ba xam ne dara lu ma yàlla nekku fi dara lu ma yàlla xamut dara lu ma yàlla manut nga gis muy am yu muy bëgg di am yu muy bañ di am yu muy ut di am yu muy ragal di am lu muy teet bàyyi mu ne loolu daal ci zaahiram boo ko xoolee dafay niru wàññeeku waaye mooy dëgg-dëgg mat mu ngi wax loolu ci ba muy wax ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhu Tijaani ay yoon yu bëri ci seen làmmiñ wala ci seen làmmiñi bopp ñi naan ko dellu leen Koosi dellu leen Koosi mu ne ndax nekkoon nañ ci Koosi ci jamono joo xam ne soxlawuñ dara bugguñ dara utuñ dara ñëpp ci yàlla rek lañ nekk buñ demee nag mu ne xam naa ne jubluwul ñi dellu ci jëmmi Koosi waaye ñi dellu ci melokaane wi ñu nekkoon Koosi mooy boobu kenn soxlawu dara ñi ngi tudd yàlla rek kenn bëggu dara kenn utu dara mu ne nag boo demee ba léegi nga am looy bëgg di am looy bañ di am looy ut di am looy xemem di am looy ragal te loolu yëpp nga xam ne lenn nekkut ci lu am bàyyi mu ne loolu dëgg-dëgg dafay niru wàññeeku waaye nag loolu moom mooy mat moo tax mu ne jeex ci yàlla fanaaw moo gën a sell waaye nag baqaaw moo gën a mat fanaaw moo gën a sell waaye baqaaw moo gën a mat moo gën a sell ndax borom mbiram raxu dara moo gën a sell xam nga malaaka yi li tax ñi gën a sell ñi ngi ko amee ci laa yaasuuna allaha ma amaram wa yafaluna ma yumaroon bëgguñ dara utuñ jabar utuñ kër utuñ étage utuñ oto utuñ avion utuñ lépp utuñ dara ñoom ci tudd yàlla rek lañ nekk loolu daal ñoom ñoo gën a sell waaye nag jaamu yàlla yi nga xam ne nii ñi nga jaar ci yoon yonent bi dalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mu ngi ci àddina te mu ngi ci yàlla mu ngi jox àddina xaqam mu ngi dundal àddina bi kooku xam nga ne moo gën a mat malaaka yooyu loolu tax nit ki moo xeeyoo nekk xalifa yàlla waaye malaaka xeeyoowul loolu nit ki nga xam ne yàlla melal ko ne ulaayika hum xayrul bariyati waaye melal na ko ne ulaayika hum sharrul bariyati nit moo àgg ci xayrul bariyati waaye moo àgg ci sharrul bariyati xayrul bariyati googu kat daf koo booleeg li ngay gis ci àddina daf koo booleeg di dund comme nit ñi di lekk comme nit ñi di ragal di teet di ut di ñàkk di feebar di wér moo tax ma ne moom la bët di wax ne sa taral kummala rijaala kamaalun shaabaha naqsa inda ahli ruyuni góor yàlla yu mag yi daal seen ak mat googu suturaal na ko ak mat goo xam ne nii dafay niru wàññeeku loolu kat daloon na saxaaba yi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ana lu jot ay nit ñii mooy tëndiku loo xam ne nii man dama koy def te maa leen gën a xam yàlla maa leen gën a ragal yàlla lu waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dégg ay saxaaba ñiy wax ci jaamu yàlla yonent bi ka annahum taqaaluha mu mel ni ñoom dañ koo néewlu ni yonent jaamoo yàlla kenn ci ñoom ne man de dootuma nelaw guddi yëpp dama koy julli dootuma nelaw kenn ci wax mu ñoom ne man de dootuma dagg jamono lépp dama koy oor kenn ci ñoom ne man duma takk jabar waaw damay def tëbatul rek te loolu bëgg yàlla lañ ci jublu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen dégg yonent bi ne dégg naa seen wax waaye maa leen gën a ragal yàlla maa leen gën a xam yàlla waaye damay julli aw xaaj ci guddi di nelaw ab xaaj ci guddi damay oor ay jamono di dagg ay jamono
damay denc jabar ba pare ne man raxiba an sunnati fa laysa minni ku sib suma sunna bokkuloo ci man te loolu ba ñuy wax loolu kon dañoo doon rek gis loo xam ne ni daf leen di tegtale ak bashariyatu ñi jàpp ne loolu dafay tax dafay manquil jege yàlla fekk du ko manquil amma xormaay sëriñ bi bu rotee ci xoli taalibe bi mu ne loolu mooy dagg gi gën a màgg gi dagg diggante taalibe bi ak yàlla tabaraka wa taala rot ak ormaay sëriñ bi ci xol bi mooy mu dem ba faaleetut bu digalee faalewut bu teree faalewut charte bi nga xam ne moo gën a màgg ci charte yi doo boole diggante sëriñ ak taalibeem mu ne bu mbokkaale kenn ci mbëggeeli sëriñ bi ci xolam ne mbëggeeli sëriñ bi fees xolam ba du ko bokkaaleeg mbëggeeli leneen du ko bokkaaleeg ci màggal ko kenn du ko bokkaaleeg ci tëbbu ci moom tëbbu ci kenn du ko bokkaaleeg ci dagg gim dagg jëm ci moom ànd ak xolam lépp du ko booleeg keneen kooku mooy jëriñu ci sëriñ dëgg-dëgg Cheikh Tidiane amoon na taalibe boo xam ne dafa nekk ci juma zawiya di defar zawiya bi Xadir alayhi salaam feeñu ko mu continuer rek liggéeyam Xadir ne ko alaa taalamu annani alxadir mu ne ko aarif lakinna mahabbata tijaani lam tadaa fi lqalbi mahallan li gayrihi xam naa ne yow mii la Xadir waaye mbëgg gi ma bëgg Cheikh Ahmed Tidiane daal bàyyil suma xol bi keneen pour may gestoo di xool ci keneen loolu la borom raaya bi wax fa inna raqiba aliltifaati li gayrihi yaqulu li mahbubi sirayati la tasri li nga xam ne mooy fuglu taalibe bi ci yoonam mu ngi koy wax ne ko maa ngi wax mbóot mi nga xam ne moo war a royaat jëm ci yow pour nga jëriñu mu ngi koy wax ki nga xam ne dafay gestoo jëm ci kudu sëriñam ne mbóot mi bul royaat jëm ci kooku Baay radiyallahu anhu xam nga ci rexlaam bi mu ngi nettali ne dafa feebar mu ngi feebar ci aéroport feebar bu métti mu ne am na jëmm joo xam ne ci xaybu la jugee ñëw faj ko jëmm joo xam ne ci xaybu la jugee ñëw indi pikiir boo xam ne du pikiir àddina bi ñëw pikiir ko mu jóg wér waaye Baay dafa wax ne dama jàpp ne kooku Xadir la waaye ak naa ni xatmu tijaanil wazaru jàpp naa ne jëmm jooju jugee ci xay bu ñëw faj ma nii Xadir laa ko jàppee waaye man Cheikhu Tijaani doy na ma walis Xadir loolu la tontoon Muxtaar bin Hamidun ba nga xamee ne dafay wax ci rexlaay Baay bi di wax ne lam yadri illa allahu sirra alqadari fi safari cheikh azim alqadari Baay daf koo tontu ne alima xaaliqi bi anna safari ma fi xazun min xuzuzi albashari alqaytu kulla garadin an duburi wa jitu aqwaman safaw an kadari wa kulluhum fi llahi aali alqadari wa kullu qalbin sakanuhu qad bari min illatin balha aljunaydi wassari hada muhammadu za fatahu walxari ba wax ne agnaw muridahum walaw an xadiri is garafu an tijaani wazari kii di wax ne tukkee mi mu ngi mel ni tukkee Xadir pour Moussa pour dajee Xadir bàyyi ne déedéet man suma tukki mi yàlla xam na ne suma tukki dara nekku ci benn garad nekku ci alima xaaliqi bi anna safari maa fi xazun min xuzuri albashari benn cër ci cëri nit neewu fi maanaam yàlla rek ko tax a jóg loolu la waxoon ca raayam ba asiixu ila kulli albilaadi laallani ara amali fi llahi wa kabiru damay tukki ci dëkk yëpp ngir lan rek ngir gis sama bëgg-bëgg ci yàlla loolu màgg la waaye mu tontu kii ne maa ngi dem di daje ñoo xam ne ñooñu sax rek doyluloo nañ seen taalibe walis Xadir kon man loolu taxumaa jóg waaye buntëb iltifaat bokk ak booleeg sa sëriñ ci keneen rek moo tax muy wax loolu boo bëggee sa sëriñ nag bu wéree melokaana wu ko niru rek nga bëgg ko boo bëggee sa sëriñ bu wéree it boo bëggut sëriñ yi jàmbur yi sax da nga leen wàccee sa wàccuwaayu sëriñ ndax bëgg nga ñu wàccee sa sëriñ sa wàccuwaayam
waaye taalibe buy soobu jëm ci yàlla bëgg àgg ci yàlla moom bu geestooyee du am lu bëgg. loolu la Baay wax ne man laa lahu lfanaa fiina laa yablugi lmunaafina rib an shuhudi wujudin li tabluga almunaafina. nee na ku jeexut ci ñun doo am sa bëgg-bëgg ci ñun da ngay fàddu ci nekk ak nekk gi. xam nga nekk gi ku leen gisul moom mënoo leen a boole gisoo sax ndax ñoom dañ fa nekk. rib an shuhudi wujudin li tabluga almunaafina. Cheikh Tidiane mu ne mu ngi mel ni boo defee settantal ci shariatul muhammadiya koo xam ne dafa emele yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak beneen yonentu wala mu emele yoonam ak beneen yoon ci mbëggeel ak ci màggal xam nga ne kooku du mucc lu may bu ko inaayatul ilaahiya dabaatalee fekk jiitug mbëggeel jiitoon na ñeexal ko jugee ci yàlla li waykat bi wax ne wa ida al inaayatu laaxadat ka uyunaha nam fal maxaawifu kulluhunna amaanu. yàlla bu fekkee ne inaayam dafa ànd ak jaam bi lim def lu keneen di def mu lor ko bu ko defee yàlla dana ko musal ndax inaayatullahi bi nga xam ne jiitu na ci moom. yal na yàlla def ñu bokk ci al inaayati rabbaniyati. mu ne bu taalibe bi boo xamee loolu taalibe bi na ànd ak sëriñam comme ni ngay àndeek ni nga jàppee ni ngay àndeek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ a jaxase shariyaam ak beneen shariya noonu ngay jàppee sa sëriñ it bañ a jaxase yoonam ak beneen yoon ak mbëggeelam ak màggalam ak tëbb ci moom ak dagg jëm ci moom ànd ak sa xol lépp. doo ko xemale keneen ci mbir mi doo ko bokkaal boole keneen ci mbir mi. mu ne bokk na ci li gën a mën a dagg taalibe walis yàlla mu jël nag lim am ci ay fatxu di ko askan leneen ci am ci ay mbóot mu koy askan keneen ku du sëriñam ak i xam-xam ak i taraqi ci ay maqaama ndax leer bu nekk dafay namm fi mu jógee woon péeb yàlla bi nga xam ne fa la génnee leer gi fa la génnee fa la sosoo sëriñ bu nekk tim ci ñooñ pay yàlla bi am na payam boo xam ne bokk ko kenn bu leer jógee ci payam askan ko keneen walla mu jógee ci pay bi ñu askan ko beneen pay bu dul payam leer googu dafay mer dafay dellu ba tey fa nga xam ne foofu la jóge woon moom la Baay wax ne asraaru taxinnu ila awkaariha comme ni nga xamee ne picc yi tuyuru taxinnu ila awkaariha wa kadalika al asrar mbóot yi dañuy namm fi ñu jógee ni picc yi di nammee fi ñu dëkk buñ ko askanee fu bokk tak fi mu dëkkoon rek mu dellu fi mu dëkk. Baay mu ne léeg-léeg da nga gis ay taalibe yoo xam ne dégg yi ñuy am ci yàlla dañuy foog ne min suqubi fitnatihim duñ xam ne min madadi cheikh am ay dégg jàpp ne man suma intelligence moo ma may loolu sama muus damaa mën a jàng damaa mën a nàngam dégg nga moo ma may loolu fekk duñ xam ne maanaam am na ku la gën a muus te xamul loolu tëbb bi nga am te amu ko moo la ko may boo ko askanee fu mu bokk nag mu dellu fa mu jugee woon mbóot yi comme doom yi nañ leen ooyee fi ñu dëkk la yàlla wax utuhum li abaayim wa aqsatu inda allah doom yi nañ leen ooyee seen baay bu ñu leen askan baay judut seen baay loolu yàlla waxoon ci xaqi Zeyd ba ko yonentu yaree sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko bañ koy wax Zeyd ibnu Muhammadin yàlla wax ne nañ leen ooyee nit ñi nañ leen ooyee seen baay yi mbóot yi tim nañ leen wax fi ñu dëkk boo dëkkalee mbóot fi mu dëkkut mu dellu fi mu jógee woon te ku def loolu ñàkkee nga teggin peeyi yàlla bi tabaraka wa taala fenal nga yàlla te peey bi nanguwut fen looloo tax kii def loolu dañ koy tard dañ koy sëlbu naawuzu billah loolu lépp mu ngi ko bindee ci imlaay Cheikh Tidiane radiallahu anhu mu ne na nga xam ne charte yi ñu tudd fii yëpp yi Cheikh Tidiane tudd fii radiallahu anhu
mu ne ñu bëri ci sëriñ si dañ koo neenal ci seeni téere waaye bépp sa taalibe boo xam ne nii dañ koo nattu ci diineem mbaa ñi sëlbu ko ci leeram mu ngi jugee rek ci sàggane ci yàq charte yi nga xam ne moom la cheikh radiallahu anhu tudd fii moo tax war na ci ku xelu ku fadlu ci ut dëgg war bépp aarif bu tegginu mu wëttu charte yi ci kem kàttanam ci kem dooleem nasalullah taala min mahdi fadlihi an yamunna alayna bima manna bihi ala akabir siddiqina min xalqihi bi jaay habibihi wa safihi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa alihi صلى على سيدنا محمد الفاتح ناصر الحق آمين يا رب آله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا يا سيدي يا رسول الله خير يا قلب آمين كل سعة آمين